asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar yéen ñi nga xam ne yéen a ngi siifur Ëttub Xam-Xam. kon ñu ànd ak yéen ci naafileeg tey gi ci téereb Sëriñ Suhaybu mu ne guddig juróom-benneel ga ku ca julli ñaari rakka bu ci ne faatiha ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ca maqaamam Ibrahima junniy rakka, julli ci jàkkay Màkka junniy rakka, saraxe junniy dërëm. ku ci bëgg ay leeral nag nga dem ci téere bi ci téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke ñu naan ko Xurratul Ayni.